salaamaaleykum mbokku xarit yi ñu ngi leen di dalal si suñ émission Y bi te bu ngeen xoolee si suñ ginnaaw sax di ngeen xam ne si Y bi lañ nekk yéen a ngi si seen premier numéro Y bi tey ñuy waxtaanee si suñ thème xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti mu nekk benn expression bu jeunes yi tàmm di utiliser te mag ñi ne baaxul ndaw dafay liggéey baa mu dem jàngi ji booy yi léegi liggéeyatuñu xaalis la ñuy utin bi nag la ñuy waxtaanee parce que toujours moom moo leen di dugal si lu ñu xamul léegi nag ma bàyyi leen sama invité yi xam nga présenté wu ku si mel ni Pa Aliou. asalaamaaleykum man la Pape Aliou Gueye taximan plus intelligence égale sociologue waaw ñuy ñëw rek pour waxtaane si thème de société ñu ñëw nag ñu ngi noonu toog. asalaamaaleykum mbooloo mi maa leen nuyu man la Papa Ndiaye technicien portable di lijjanti lépp di def lépp wasalaam maa ngi leen di passe Ablaye. waaw man Abdoul Wahab Seye la étudiant. waaw man Ndeye Fall Seye. asalaamaaleykum man la Ablaye Ndiaye dëkk Wakaam kat lu nekk bi si grève bi ñu war a def émission. léegi ñu nar a waxtaanee si suñ thème xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti Ablaye Seye ma bàyyi la nga wax si loolu. bon merci Mass boo ma interviewé si maanaam thème bi nga andi noonu ne xaalis kenn du ko liggéey dañ koy liggéey dinaa sawar a wax quoi mais dafa fekk ni jamono actuellement nii fi ñu toll nii jeunes yi dañoo tendance à ce que il faut expression boobu quoi te xamuñu li muy teg ci biir parce que xaalis kenn du ko liggéey dañ koy déjà loolu sax ça sonne mal à l'oreille quoi loolu dégg-dégg bi sax neexul xaalis mënoo ko amul te fex liggéeyoo ko mais nag beneen côté aussi lijjanti bi bon man am na leneen lu ma gis si biir comme ça li mu ne lijjanti am mën na positif comme mën na négatif lijjanti bi positif mën naa si gis ba dégg koo xamante ne nii day ñàkk daal dooleem comme Papa Ndiaye bii ci gis xam nga réparateur téléphone la bien vrai que day liggéey mais léeg-léeg am na yoo xamante ne nii mën na xëy fii affaire bi du dox day dem génn dem lijjanti ji comprendre baaliw taximan la léeg-léeg mu xëy journée bi du neex waaw wala déet mais boobaa da ngay dem teg taxi bi am yow lijjanti ji xam nga loolu lijjanti la mais soo jëlee liggéey au vrai sens du terme liggéey ma xam ne travail xëy dem jour waa weer dee nga fay wala nga dem dóor sa journée nga dem tàll sa loxo ñu jox la loolu c'est autre chose n'est-ce pas kon mooy bàyyi gars yi ñoom ñu andi man ma toog déglu leen ba ci kanam wala man wax sama introduction aussi biir. au fait Papa Ndiaye nit ñi dañuy jeunes yi fii li ñuy ooyee ñoom lijjanti au fait lijjanti bi si boppam moom moo jubul moom moo sotti xam nga lijjanti yi dafa ute tey Papa Ndiaye mën na tëj boutique am xam nga daal di dem xam nga lijjanti di xaalis ak nam koy lijjantee mais booy yi léegi dañ leen di sante jàngat du nangu ñu jàng ñu sante leen liggéey nangu ñu liggéey koo si gis mu ngi wesh booy yi di rouler air ils se comportent comme des parisiens voilà léegi bëgg am xaalis bi te doo liggéey dina la mëne nga dugg ci loo war woon dugg loolu laa lay laaj. Mass ba ma posé question boobu dama ciy sawar pour waxtaan ceeg yow gis nga jamono bi ñu tollu léegi changement dafa am ci nit ñi mooy li ñuy wax ne jamono dafa soppeeku jamono soppeekuwul mais nit ñi ci seen bopp ñoo soppeeku ba tax na kenn ku ci nekk ak façon bi ngay lijjantee sa amu bopp man personnellement man liggéey rek laa xam dama yor sama boutique di dóor waar di liggéey bu ma xëyee ñëw ubbi liggéey su ma toogee xaar li may xaar gisuma ko ma tëj sama boutique génn aw yoonu Dakar dem lijjanti ji ko ñëwaat lijjanti bi mënul ñàkk foog mu am mais lijjanti yi dafa bëri ay façon comportement xale yi léegi doy na waar ci façon bi ñuy lijjantee foqati dóor la ci façon lépp boo jëlee cadre boobu dañ naan lijjanti la te du lijjanti boo xoolee ci foqati ci maanaam ci jël alalu jàmbur la bokk lijjanti ak liggéey bokkul man personnellement li ma gëm ñii xam nañ ma Ablaye xam na ma kii xam na ma ku ci sa portable panne sama boutique ngay ñëw ma liggéey ko nga yëkkati sa doole jox ma loolu dama ko liggéey mais ku ñëw toog xaar ma liggéey ba pare nga ñëw taxaw bëgg a jaar sama kaw da ngay nax sa bopp man dóor waar rek laa gëm mais façon bi ma gis xale yi def di ko defee léegi comme ni nga ko waxee ëpp na te parents yi war nañ jóg waxtaan ak xale yi gën leen a ñaaxaat ci façon bi nga xam ne moom la ñuy dundee
comportement ni ñuy solo ni ñuy waxee ak seen i parents ni ñuy waxee ak seen i grand frère jamono toll na foo xam ne léegi nii ku yarul sa doom perte nga da ngay gis sa doom woo ko sax wax ko sax mu ne la waaye aw ma jot waaye damay dem waaye dama yàkkamti damay dem lijjanti ji lépp rek jamono ji moo toll foofu mais nañu gën a bàyyiwaat suñu xel suñu bopp gën a waxtaan ak suñuy doom gën a waxtaan ak suñu xel aussi bàyyiwaat gars yi sama gars yi ak seen xel ñu gën a waxtaan ak seen bopp ñoom it kenn ku ci nekk boo demee sa kër gën a ñaax sa doom ñaax sa rakk waxtaan ak say mbokk man personnellement ñii li may dóor loolu la ñuy dóor kii sama xarit la day xëy ko saagam day dóor ji kii taxi la yor saa bu ma ko soxlaa dama koy woo mu yóbbu ma day dóor waar su ma koy jox xaalis sax mu bañ a di ko jël ma ne ko non liggéey la da nga koy jël ndax man damay liggéey ñu may fay copain dañu defaraat suñu entourage jéem a suudewaat suñu affaire te gëm suñu bopp te fas yéene liggéey walla amal li ma si wax. merci Ndiaye Seydina Aliou yow ñu gis ne taximan nga da ngay yóbbu nit da ngay dox guddi xam nga yow am nga benn notion si booy nu ñuy lijjante parce que en général ñoom guddi bi la ñuy dox yow yaa ma gën a xam loolu. waaw xam nga boo ma laajee laaj bu mel noonu dinaa sawar trop tontu parce que kii di lijjanti rek di forcément lëjëm ndax moment bi ngay lijjanti yaa ngi koy lijjanti si ay doxu ay doomu aadama léegi man parfois damay yeb ay booy ñu ñëw di laajte ay turi fu kii nekk fi ñuy jaayee or yi ak yooyu mu wóor la ne ñii dañuy préparé ji pour jaay or te or bi ñuy jaay da lay wóor ne dañ ko lijjanti wala dañ ko sàcc si seen yaay wala loolu léegi bu ñu ko jaayee après ñoom ñooy loué guddi gi ay oto lëjël bi ba tey day continuer parce que ñoom dañuy yor oto yi duñu yor permis di dawal guddi gi di xotti tali bi ne ne dañuy paap noonu lañ koy waxtaanee si biir taxi bi xam nga aussi nopp amul ku def comprendre léegi yooyu noonu yëpp si lëjël la bokk léegi duñ fàtte tamit ne borom martu bante bi mu ngi fi kuy lijjanti sur le dos des gens au soleil borom martu bante bi mu ngi fi de mën na daaj ponta mais nag mën naa daaj imee foo xamante ne bu fa duggee ñaar fukki at du ko génne te tamit justice divine aussi mu ngi xaar te ala kulli xaal day ñëw ndax déggoon naa Ndiaga Mbaye mu naan dëkk ba ñu jëm daa sori te sa xaar bu fa jëm déxi na dañ leen dem sa gaar ga maa ngi xalaat na xaar nag ba nit dem sa gaar ba te yóbbaale woo yóbbal boo àggee ca dëkk ba di nga am lu la métti tal nettali ngeen war a bàyyi bàyyi leen nettali nit ñi bu ñu defee ma ne bàyyi leen nettali yéen nga baal ma ñu taximaan yi nettali bokk suñu jikko ndax buñ doon nettali dëkk bi tëj ñun dañoo war a yor jikkoy paxu duus xam nga paxu duus yi si kër yi li ñuy gisal waa kër yi buñ ko waxaloon waa kër yi duñ tekki dara si mbedd kon ñun dañu war a yor jikkoy paxu duus loo xamante ni moom la gars yi dund ma ne booy li ñuy dund dañ koy dund booy nekk ñu fii booy dañuy dóor waar comme yéen taximaan yi xoolal da ngeen di dóor waar saa ngeen jël benn client yóbbu ko mu fàtte fa téléphone am ngeen jël ko dal na ma fan yee ma dugg si beneen taxi fàtte sama téléphone ngeen jël ko merci Ndeye Fall yow dañ la ràññee gis ne jigéen kuy liggéey yaa ngi daan sa doole parce que léegi jigéen ñi aussi si lijjanti xaalis bi lañ bokk mais jigéen ñi ak niñ koy lijjante jigéen ñi amuñu doole liggéey amuñu doole sàcc amuñu doole agressé nit jigéen ñi dafa am neneen niñ koy lijjante Ndeye Fall ñu bëgg nga wax ñu si loolu tuuti. waa Mass man nag man xaalis dañ ko liggéey dañ koy lijjanti man loolu masuma si d'accord parce que lu tax masuma si d'accord man dama gëm ne ñaari loxo mooy takk tubéy te ñaari loxo mooy takk sër te man dama gëm ne yàlla sàkk nañu ku yàlla sàkk jox la cër yi mu la war a joxe desalatu la dara war ngaa mën a liggéey te man damay yeew fajar di jaay sama ndékki guddi gi ma jaay samay chandise yaa ngi dégg man nag xale jigéen ñi ni ñuy lijjantee xaalis loolu daf ma metti te ni ma mettee man faute bi yëpp seen parents yi laa koy delloo parce que doo nekk ak sa doom bu jigéen léegi da nga gis ay mineurs yi léegi ñooy génn n'importe quelle heure nga gis léegi seen genre col yi ni ñuy sol di romba seen waajur yi loolu di si ñoom man seen waajur yi laa teg toog parce que da nga gis am na léegi façon baa yu xew léegi am lu mel ni genre ngemba ñu koy tuddee ngembal foog léegi xale yooyu la ñuy sol di romba seen parents yi boole ka yu ndaw di def ay paccal seen parents yi bàyyi leen si noonu mais fat biir seen parents la ba pare xaalis duñ ko liggéey dañ koy lijjanti fii gars yi ñu ngi lijjanti xaalis bi nii jigéen ñi ñu ngi koy lijjanti nii xaalis bu weex tal li ñuy lijjanti ñu ngi dugg si lu leen neex li góor ñi di def jigéen ñi loolu la ñuy def jigéen ñi dañuy teg dillu garaaw dillu sotti la ñuy teg di lijjanti xaalis mais loolu yëpp seen i parents parce que man gis naa ay maire yoo xam ne dama leen jël comme ay référence parce que maire yooyu dama leen gis ñi ñu yoree seen i doom ñu doon ay góor ñu yor leen di leen éduquer jàpp si ñoom di yéeg ak ñoom di wàcc buñ duggee fii ñu visité fan lañ demoon xam nga lijjanti leen maanaam di xool si li ñuy tugg ak li ñuy génn ba tey ñoo ngi seen doom yi tey dañu réussir tey ñu ngi liggéey
yor seen i xaalis yor seen i jabar yor seen oto yi rafet mais yor sa doom te léegi xale yi dañuy dem di def lu bon soo xee ngi naa dama yërëm sama yaay cheveux naturel dama yërëm sama yaay seen yaay bàyyi leen si wax boobu noonu dama yërëm sama yaay mais dara yàqul dëkk bi dafa xaalis dañ koy lijjanti loolu moo tax léegi banditisme bu bëri si dëkk bi xaalis dañ koy lijjanti loolu moo tax man yéen cheveux naturel ngeen war a bàyyi xaalis kenn du ko lijjanti xaalis cheveux naturel ngeen war a bàyyi yéen balaa may dee ngeen naan cheveux naturel yéen cheveux naturel ngeen war a bàyyi Ndiaga cheveux naturel boobu dinañ ci ñëw après. mais déedéet dinañ ci ñëw après. xale yu jigéen ñi léegi loo wax ñu ne cheveux naturel dinañ ci ñëw après. jiin baaw o waaw loolu tamit Ndiaga point ah bu am important non mais tamit dinaa la ñëwaat Ablaye Ndiaye ñu gis ne yow Wakaam yaa fi dàq lijjanti doone sa Wakaam Sénégal laa yaa fi dàq lijjanti ñu naan Ablaye Ndiaye l'homme de tous les comptes Ablaye Ndiaye yow nan ngay lijjanti non mais c'est que lijjanti gars yi ku si nekk mu ngi indi sa question kii di wax lijjanti ni mais deux façons lijjanti moo am dafa am lijjanti boo xamante ne dafa tegu si temps am lijjanti boo xamante ne dafa romb temps bu ñëwee xaalis kenn du ko liggéey dañ koy liggéey lijjanti am na ci benn condition non parce que bu fekkee man may lijjanti xaalis la condition ma jël suma téléphone ma jaay ko léegi kooku lijjanti naa mais neex na yàlla mais ay milliards suñu nee ay milliards kenn mënu ko liggéey loolu c'est du vol dafa am deux façons moo am bul neex yàlla bu dee jigéen nit am na nuñ koy lijjantee mais si góor lañ koy lijjantee dafa am deux façons yi dafa bëri quoi il faut que ñu jël ne xaalis mën nga ko lijjanti mu lew mais xaalis mën nga ko lijjanti mu tourner comprendre nga il faut que ñu ji parce que dëkk bi il faut nga lijjanti ñii lijjanti ñëpp am nañ profession peut-être dëkk bi moo saturé donc moo saturé tu as besoin d'argent donc là il faut bouger pour avoir de l'argent donc c'est ça la vie il faut arrêter sur ces paroles là oh. mais est-ce que d'abord ngeen fi li mu wax man de d'accord mu ne liggéey moo amatu bañ a am est-ce que liggéey dafa ñàkk liggéey am na non bien sûr non am na liggéey ñàkkul liggéey am mais ak ñun koy jox liggéey dafa am fu liggéey di taxawee ak ñun koy jox noonu liggéey am na fu muy mais taxawee ñii liñ bëgg dafa yomb xam nga la lañ bëgg mais ñoom jigéen ñee gën a garaaw attends mënoo nekk si dëkk bi jànguloo jonguloo nga ne léegi liggéey yi ñuy jox ñu déet jàng bu ñu xas bu ñu xas taxawal rek may ma rek ma ne bu ñu xas maçon yaa ngi fi jour foofu boo demee si chantier di nga am ay journée mais dafa am liggéey yoo xam ne dañ ko jombale seen bopp buñ xëyee di jaay taar toog fii seen parents di leen jox ndëkki waajur yi kenn rawu leen di sa doom am na âge bi boo tolloo nanguwul liggéey nanguwul jàng bu ko jox mu ndëkki déshérité ka nga wan ko gannaaw mais boo doom soo ko wanee que dama la bëgg rek day jouer sa conscience non yaa attends comprends li ngeen bëgg dafa yomb fii da ngay laa wax léegi da ngay jàng ba da ngay jàng te doo am liggéey mais il faut que ngeen calculer bañ a jàng bañ a am liggéey non je ne suis pas d'accord non ñoom jigéen ñi ñu ngi doon j'ai mes papiers mais je travaille même pas non faut arrêter hein moi j'ai mes papiers mais je travaille même pas mais Non, pourquoi mais dañoo xam ne dëgg ah mais dañoo xam ne mais léegi dëgg Ndiaga léegi yow da nga ne tu as tes papiers waaw te liggéeyoo waaw man est-ce que nga ban genre papier nga am yow lan nga def sa profession lan la mais maa ngi samay diplôme sa mécanique profession laa la laaj maa ngi samay diplôme nekk mécanicien qualifié nekk Mécanicien chauffeur qualifié non, non. sama permis yor et tout ah lan laa mais sa ñaata société profession la laa la laaj je suis mécanicien mécanicien waaw boo xëyee fooy ne mais damay joobi fan mais du ma am job joobi wul damay xëy am dugg job si atelier yi non. mais atelier yi doxatuñu parce que oto yi ñëwatuñu day xel toog si grève bi di naan atelier yi doxatuñu eh par prends le non Ndiaga mais je travaille même pas mais pourquoi ah mais non doguma affaire bi doguma émission bi maa ngi suma profession mais gars yi dañ la dul fay li war man yor naa suma profession maa ngi sumay profession maçonnerie yor sumay diplôme soo demee ci biir chantier bi ñu fay la loo xamante ne maçon bi yow mi ñëw di nga liggéey 8 heures ba 4 heures tu peux pas gagner parce que chef bi nga xamante ne doo moroomam moo la moom lu tuuti la lay jox là man je préfère ma toog ma lijjanti ci lu neex yàlla mais d'accord mais faut arrêter c'est des paroles en l'air là yéen a ngi parce que wax Ablaye Ndiaye da nga ne sa profession maçon la waaw da nga liggéey Waaw. da nga ko jàng depuis bi nga nekkee xale waaw mais est-ce que boo continué woon tey jaakaar nga ne yow doo doon chef de chantier yow ah bien kay sûr loolu am na est-ce que continué nga ko non déggoo ma li ma Continuer dafa kay. am xam nga lan la am la moo indi loolu ci biir askan bi ñu bokk dafa am askan yoo xamante ne ñoom ñoo war a couvrir nit ñi mais duñ couvrir nit ñi dañuy gis kii war nañ ko mën a dimbali non daf ñuy ëppale donc loolu ñu tardé boo bu xoolee ci beneen action ñu ngi jàppale seen bopp tey Papa Ndiaye su ma ko nee may ma téléphone supposons danaan non Ablaye Ndiaye day am ñaari téléphone te pourtant téléphone boobu mën na ko sauver si leen dafa arrêter c'est parole en l'air. Ablaye Ndiaye dama dégg nga wax leen na démb
nga wax benn affaire bu am solo nee nga booy liggéey fii nit ñi duñu la fay boo ko jar. waaw démb ma dégg nga ni. nit boo xeebulee sa alal noos. non déggoo ma ko xam nga la moo tax ma wax la lool non xam nga la moo tax ma wax la lool tey buñ ne boo xeebul sa noos yaa ngi noos ki lekk ginaar yow nga naan fonde naan sa ñaari kaasu ndox boo ko xeebul boo géexee yaa ngi noos. waaw léegi Ablaye Ndiaye xam nga lan laa si d'accord ak moom. c'est que yéen jigéen ñi dañ leen war a bàyyi amee jigéen la ngeen war a bàyyi amee la ngeen war a bàyyi yéen jigéen ñi yéen mais yéen ay sàccaloo góor ñi yéen yéenay sàccaloo góor ñi. sàccaloo góor ñi. waaw man de xam leen na moom xam naa ko man góor bu amul place amul palta. du ma génn nax yow. voilà yéenay sàccaloo góor ñi déglu ma yéen góor ñoo xam ne yéen. liggéey en général góor ñun yow garage mécanicien yaa ngi fi yow da nga ne mécanicien garage mécanicien yaa ngi fi am bagaay lu tax boo xëyee doo dem foofu di dóor waar. non mais parce que waar amul yow lu mu dee bañ na am oto yi dawatu ñu oto yaa ngi daw chaque jour oto yaa ngi daw chaque jour oto yaa ngi daw mais may ma yow nee nga maçon nga déglu yow nee nga maçon nga yow nee nga maçon yow nee nga maçon non may ma njaka dégluñu te yow nee nga maçon yow chaque jour nit ñaa ngi tabax chaque jour nit ñaa ngi tabax boo duggee si ñaay bi fii nii chantier yaa ngi fa am pagaay mais yéen da ngeen bëgg a yéegal seen bopp foo xam ne eggu leen fa parce que non attends rek ma wax la yéen da ngeen ñëw bëgg a burli étape comprendre nga da ngay ñëw non déglu ma rek yéen métier bi bënnul ni mu war a bënnee mokkul ni mu war a mokkee yaa ngi dégg léegi nag yéen da ngeen di ñëw fii nii boo leen xëyee war a dem si ut chantier lu mu dee di ngeen wàcceel 3000 francs pourquoi ngeen xeeb 3000 francs par jour may ma rek ma ñëw yéen xam nga sénégalais lu ko yàq sénégalais à l'âge de 30 ans 40 ans seen parents ñoo leen yor ndekki añ reer sous couvert de loolu ngeen war a bàyyi da ngeen war a ñafe génn Sénégal dem yeneen dëkk immigré yi ay Guinée pourquoi ngeen bëgg immigré Europe rek mais Guinée ngi fi Afrique ngi fi damay tontu question parce que kii li mu wax non non kii li mu wax dafa grave parce que bu ne en 80 man 1989 laa ne papa yaay pour ma joxati ndekki 1989 ndekki ku koy topp parce que c'est une question que parent dafay am fu muy toll ci doom peut-être moom su amul sax yaayam mën na ko jox benn 100 francs mu góob mu ndekki li muy ndekki dafa am lu nekk ci yow yow am nga loo gëm waaw mais actuellement nii yow wanewuloo ko mais non nga non delu yow da nga nekk professionnel boo xam ne nii li ngay liggéey ñëpp xam nañ est-ce que moom ñi xam ne moom maçon yow ñi xam ne maçon yéen a ran-bool ñi nga xam bëriwul ñi nga xam ne maçon nga bëri non bëriwul parce que man tey laa koy door a xam très bien man tey laa koy door a xam leen ma Ndiaye man dafa am lenn lu ma bëgg a laaj en fait yow dama la laaj ne la pourquoi nga wax ba pare contredire sa bopp démb dafa am loo wax tontoo koo ma si non mais dama da nga ne ku xeebul sa noos yaa ngi noos nga ñëw ne nga ñëw ne déglu bu baax nga ñëw ne boo liggéeyee li ñu lay fay daf ka jaru bu la ko jaralee mu jaru xam nga la moo indi loolu bu ma nekk ku xeebul sa noos yaa ngi noos boo naanee potam ndox boo géexee boo ko xeebul rek noos la ndax noos dafa bëri façon d'accord nañ ndax day rees ay 1 heure de temps boo lekkee li gën a riche 1 heure de temps 30 minutes mu rës d'accord nañ loolu mooy biir amul ngor léegi su ma nee ci question que maçon liggéey chantier yi xam nga la moo tax man dama nekk koo xamante ne man bi may liggéey maçon boobu ñay nekk patron di yori diplôme boobu liggéey guñu man du ma nekk 8 heures ba 4 heures nga fay ma non ba léegi taxawuma si nit non man dama nekk koo xamante ne même bu ma liggéeyul sax sama kër sax wëral fu la neex nit du taxaw ne Ablaye Ndiaye nee na ma may man nanga loolu du wax bi non c'est que dañuy waxtaan parce que si benn condition la li ma liggéeyul yëpp il faut que tourné wu ma détourné wu ma man ko teg si temps ak tempo d'accord nañu mën a yow c'est que su ma jàngee suma maçon dama ne ñun suñu famille bu ñu ko tegoon ci temps ñun ñëpp avancé nañ. bàyyi sa famille yow parce que bu si am parce que loolu kenn ku ci nekk bu la sa famille poussé nga takk. waaw may nag bu gënal foofu non andiwu ma jàpp xam nga la moo tax ma indi loolu mas xam nga la moo tax ma indi loolu dama ni Ablaye Seye supposons bu yoroon centième supposons yow dañuy ñëw ñëw de man waaye question bu ma bëgg la quoi waaye Aliou dafa am lenn lu ma la bëgg a laaj yow taximan nga xam nga jigéen ñi dinañ jël sa taxi di ngay dégg lan la ñuy wax di nga xam ni ñuy lijjantee xaalis jigéen ñi ni ñuy lijjantee xaalis est-ce que arrangé na leen ñoom si seen bopp nga mën ni ko lok sama te pourtant parce que loolu laa bëggoon ñëw ñoom te pourtant ñun lañ jàppee dof góor ñi lañ jàppee dof nax naa ka lekk naa xaalisam pour ñoom ñoo rey gay loolu moom pour tontu ko tontu bu gàtt rek ku rey mbuum ku ne rek deete waaw ma ne de ku rey mbuum deete ndax gis nga carrière u jigéen dafa gàtt trop
taaru jigéen na gën a éphémère moo tax jigéen dafa war a xam boppam jigéen dafa fort lan moo tax yàlla may góor mu takk ba ñeentam mais mën a jigéen yow benn parce que jigéen dafa fort kon il est temps nag jigéen ñi xam seen bopp c'est naturel ak yooyu ñuy def yëpp jaru ku si jowaat leen nag Angleterre ak pomme de terre ba mu tax nga nëbb meer ak peer tëb palanteer dem duggi gaal na leer ne doo teer te kenn du la jot a enterré nag effectivement tu as parfaitement raison. pauvreté nag plus semence égale violence liggéey mooy li nga xam ne mooy doxal réew dëkk ñaar kese moo koy doxal liggéey ak discipline wala problème Sénégal gis nga ni muy amee embouteillage indiscipline moo koy indi bu dee yeneen dëkk yi ay problème trafic la mais fii problème indiscipline la liggéey nag moo nekk li nga xamante ne nag franchement mooy doxal réew ay lijjanti nii yëpp da ngay la jëlaale sa réew gars yi nañ liggéey waaye ñu ñafe gëm suñu bopp ndax kat dañuy wax Barack du yenu étage waaye tey Barack Obama yenu na États-Unis xam nga bu ñu ne Barack du yenu étage tey ñu ne la Barack Obama yenu na États-Unis ça veut dire que ne heure gëm sa bopp nag dafa jot ndax nit ki da nga war a gëm sa bopp ndax États-Unis nekkoon na dëkk boo xam ne nit ku ñuul bu mosaan a yéeg si bus dafay taxaw wala mu jàll sa ginnaaw tey bu ñu demee ba mu accéder à la magistrature suprême ngeen war a xam ne gëm sa bopp rek jot na kon nañu liggéey waaye ñu fexe nag kenn ku nekk xam ne développement wu réew mi dépendre si benn nit sénégalais bu nekk sa la nga ne jàppal ne yaa ngi téye benn pàcc si Sénégal saa boo bàyyee rek bés bu ñuy xas ñu suuxal réew mi xamal ne yow défaillant yi dëkk yi yow jàppal sama balaa ngay saaga président saaga dëkkal saaga sa bopp da nga ne sénégalais bu ne ca la nga ne nga jàpp ko mais am na joo xam li ci lañu ne baaxul te lañ yaakaar loola baax ñu ngi ciy jàpp nag di ngay moo bëri si dëkk bi waaw ñooñu moom laa wax léegi moo bëri si dëkk bi lijjanti ñoom rek ñooy la jël dëkk ñaar moo koy doxal liggéey ak discipline lijjanti bu fekkente ne tegu na si discipline lijjanti bi saa mu si indiscipline mais amul discipline bi mu wax amu ci léegi kenn ku ci nekk ak façon bi ngay lijjantee dafa ànd ak lépp man loolu laa d'accord yow da ngay lijjanti yow man damay lijjanti bien sûr mais ni may ko lijjantee ak keneen ni nga ko lijjantee du benn voilà voilà Papa Ndiaye donc mais même keneen bi sax ñoom ñu lijjanti yow da ngay réparer dafa bëri façon fi ngay gis jigéen ñi di ñëw dafa am côté bu positif may ma yow da ngay réparer portable di ngay réparer un peu de tout quoi yow di ngay gis jigéen ñi wala góor ñi ni ñuy duggee si sa place ni ñu koy lijjantee ba nga defaral leen si ki ngay lijjantee ba nga defaral leen góor ñi buñ ñëwee ni ñuy fayalee amaana bu seen yaay taxawoon foofu duñ ko lijjanti fayal leen. question boobu nga ma posé noonu. dama ciy sawar tontu la ci trop. ndax dama koy liggéey chaque jour. tontu ci loo xam ne. franchement dama ciy liggéey chaque jour. portable dañ ma koy indi jox ma ko ne ma dafa paan lii moo ci paan ak lii ak lii ma waxaale ak yow boo ci prix ñu ma defar portable bi nga jaar ma ne la pare na nga ne ma diw dina fi jaar fay la. ma ne la d'accord diw dina fi jaar fay ma. portable bi nga defar nga jox ko rendez-vous. jigéen yéen a gën a garaaw ni ñuy lijjantee ma ne waaye seen i wuu portable fii waaye wuu moo gën a garaaw ko góor ñi ñuy lijjantee seen mais ñoom ñoo toj dëkk bi genre Papa Ndiaye nii genre Papa Aliou Papa ab taxi ma ne ko ñu ngi nii nii ngi toj dëkk bi ñii non non tëjuñu dëkk bi Ablaye. yéen tey ñun tëjuñu dëkk bi Ablaye yaa ngi raax kër jàmbur ci kër yaa ngi tëj dëkk bi waaye wu. ñu xaar duñ koy lijjantee dafa lew parce que boo dañ koy lijjanti na ñëw nii moo gën a gaaw parfois taxi man dañuy yegg si ñoom client bi dem ba yegg parce que dafa am lu ma jaaxal dama dégg ñuy wax toj dëkk bi te dëkk bi tojit la fi mu ne dëkk bi dafa toju butéel bu tojoon toju leket sax dinañ ko mën a gaar defaraat mais fi mu ne toju butéel la toj kon dafay laaj ne ñu jëlaat lépp delloo ko sa usine ba su ma waxee loolu ça veut dire que ne dañuy jëlaat lépp delloo ko à la base il est temps nag ñu defaraat beneen Sénégal boo xam ne dañ koy préparer dans 50 ans ci kanam mais moom mooy amatuma si yaakaar bu bëri pour Sénégal taxawaat xam nga tubaab bi loolu moo andi ñu raw ñu tubaab bi lépp li ñuy def actuellement nii ay continuité la même seen assainissement dëkk sax ay continuité la seen i maam ñoo ko commencé woon ñoom ñu koy eggali tey léegi li nga pour Sénégal de demain damay dégg ñuy wax nouveau type de Sénégal fii ñetti type de sénégalais ñoo fi Sénégal day defar waat de.
sénégalais non dafa am benn mot bu mu wax boo xam ne ni je ne suis pas d'accord. non foofu dama d'accord bu may wax ngeen may dog. non non foog ñu dog la li ma bëgg actuellement nii bu leen fàtte ne waa réew mi waa addina le monde est devenu maintenant un village planétaire adduna moo ñuy seetaan fi mu toll nii bu may wax li may wax bu eggul du am njëriñ buy bu tëjul rek du mën a jëriñ comprendre Sénégal ëllëg tey lañ ko war a commencé di defar. ñetti type de sénégalais moom moo waaw dafa am sénégalais am sénégalaire am sénégalais. sénégalaire bi moom defarul Sénégal parce que moom chaque jour galère am da siy dugalaale réew mi di yàq image yu réew mi saa bu ko caméra yi jëlee muy yàq image yu réew mi di wax ay wax yu ñaaw di indi ay jooy. sénégalais bi moom mooy sànni mbuusi gis nga buñ demee ba sénégalais bu nekk mën a taxaw ne mbalit yi di teree ne nii benn mbalit bu si sama mbalit kon mbalit jeex si dëkk bi sénégalais bi nag mooy ki nga xamante ne dafay xëy di dóor waar gëm dëkkam xam ne ne moom dafa jàpp benn pàcc si dëkk bi te saa bu bàyyi muy ki si bureau bi muy ki si taxi bi muy kii képp ko fépp fu sénégalais nekk di fa liggéey dafa war a xam ne ne moom moo war a téye réew mi saa bu bàyyee rek réew mi bu doxul bu ma ko jiiñ président bu ñu koy jiiñaate moom na jëkk jiiñ boppam buy saagaate na jëkk saaga boppam. waaw ngeen may ma Pa Aliou dafa am benn question bu am importance dañ ne yéen taximan yi yéen ñii di liggéey guddi gi di ngeen yàpp client yóbbu ko mu ne la aw ma xaalis mais mën naa la fayee leneen lan la lay. leneen loolu dina doon lu ma jaaxal trop parce que xam nga jamono boobu sax xew yi na mën naa ne parce que léegi dafa naa taximan yi dóor waar lañ jëm ndax jamono biñ toll nii ku dul dóor waar ku nekk di nga waaru ndax boobu jamono lañ toll quoi instant bi te ñoom seen bët teg nañ ko si yeneen sponsor yu dul taximan yi parce que lijjantimaan yooyu ngay wax tey ba tax ñu daje fii toog ñoom ñooy seen sponsor xoolal baatere bu nekk di si kii bi xoolal li ngay gis si télé bi xoolal li ngay gis si grand théâtre yeeg yooyu noonu yëpp ay lijjantimaan rek ñoo fa daje xoolal bu baax amul kenn ko képp koo si laaj si ñoom ñooyu ñëpp mu ngi si affaire yi yan affaire xam nga ay tunnel si suuf lay nekk bu ñu ne tunnel rek mu ngi si suuf te lépp lu ñuy def si suuf du lu baax maa ngi nii kuy nëbb du ko wax lu baax dañ koy fësal man de aw ma sens interdit fu ma neex jaar voilà. di la laaj lan mooy sa dernier mot. sama dernier mot. ñoo ngi si cappaandawu émission bi. mooy daal mooy li ma waxoon tout à l'heure Barack ci yenu étage waaye tey Barack Obama yenu ne États-Unis waaw ndax États-Unis dafa nekkoon dëkk boo xam ne nit ku ñuul bu mësaan ni yëg si bus dafay taxaw wala mu jàll sa ginnaaw kon tey bu ñu demee ba mu accéder à la magistrature suprême dafay wane ne nag heure gëm sa bopp jot na ndax nit yi boo gëmul sa bopp doo dem may ñaan sénégalais yëpp ñu gëm seen bopp gëm seen Sénégal bu ñu ñëw di wax ay man tubaab laa non ay sénégalais la te tubaab bi ni mu def ba toll fii mu toll ñun bu ñu gëmee suñu bopp dañuy dem suñu yoon. merci beaucoup. Papa Ndiaye lan mooy sa dernier mot. sama dernier mot mooy li may wax ci émission bi mooy que ñun ci suñu bopp li nga xam ne nii moo ñu dajale ñu toog di ko waxtaan nañ ci saxal suñu bopp waxtaan ci ak suñuy rakk yi waxtaan ci ak suñuy dëkkandoo muy xaalis bi nga xam ne moom lañ tudd ne kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti loolu ba cour de la Haye duma ci d'accord man dama koy lijjanti ak façon bi ma koy lijjantee dama koy liggéey ndax place laa yor dama koy dóor waar suba bu ma xëyee maa ngi toog sama place di liggéey mais façon bi ñu koy lijjantee d'accord uma ci di ñaan sénégalais nag ñu gën a booloowaat gën a defaraat xol yi buñ ko defee rek li ñu bëgg suñu réew mi dina am circulation bi xat gi ma xat yëpp du oto yi du feu rouge bi xol yi la rek bu xol yi yaatoo rek tali bi dana yaatu mooy li sëñ Fall la waxoon rek neel jàkk rek boo déggee tell rek neel teg bu nee yaa rek neel yomb boo déggee tekk waaru nga teel boobu boo ko déggee gasax na wasalaam loolu amal suma si Ablaye wax bon ñu ngi rafetlu émission bi vraiment liñ fi soulevé ci ay wax yoo xamante ne nii ñii d'accord nañ ñii d'accorduñu man du ma def lu ñaax sama ñaari gars yi nga xamante ne mooy maçon beex mécanicien bi yow seen profession te nangu ñu liggéey bu ñu koy toog fii si Y bi naan dañ koy lijjanti man ñoom laay waxal ak seen i yeneen morom yi mel ni yéen surtout da ngeen am seen profession da ngeen koy exploité boo leen xëyee sol seen tenue dem dugg ci atelier yi yow mi maçon ba xëyee sol sa tenue dem dugg ci chantier yi ñaay baa ngi gars yi ngi berangal di jékki loolu laa am lu ma leen di wax dem leen liggéey moo gën seen i ngeen dem naan dama koy lijjanti te olof dafa am lu mu wax gis nga olof dafa am lu mu wax olof nee na
olof nee na fu ñu la ne canga fu ne déglu ma olof weer laa lay wax olof nee na fu ñu la ne canga fu ne fexeel ba bu ca waaye loo ca doo ca rek yow xaw ma na ndax dégg nga loolu voilà merci Ndeye Fall ñu leen laaj dafa dernier mot man na dafa am benn message ma bëggoon lancer waale si jikko sénégalais rek ak xaalis bi kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti parce que instant bi ni parents yi ñoo war a gën a mën a jàppale seen doom yi xam nga parce que xale doo ko bàyyi ci lu ko neex soo bàyyee sa doom mu nekk xale nga bàyyi ko si lu ko neex loolu lay màggaale yaa ngi dégg tamit fii Sénégal bu ñu ko bëggee defar il faut ñu bàyyi waxante bu ñaaw bi déma maa ngi sant benn débat télé il faut ñu bàyyi xëppante kaari bi ñu bàyyi opposition bi nañ tee ñu dal ñu bool parce que dañ ne Sénégal ñëpp dañ ne ku nekk naan mën a bu dul man du baax léegi pourquoi ñoom ñëpp mënuñu booloo liggéey Sénégal bàyyi waxante bu ñaaw bi bàyyi ko parce que président su bëggee ne dañuy defaraat jikko yi éducation ak redressement la wax léegi si lañ nekk mais loolu noonu gars yi jàppuñu si sénégalais yi jàppuñu si loolu parce que da ngay gis tey kaawu taalibe yaa ngi nii bi mu fi amee xam nga dañ ne woon dañuy arrêté yalwaan bi mais opposition bi dañoo ñëw xëpp si kaani naan président bi lii buñ jàpp président bi lii buñ nañ bàyyi taalibe yi ñu kii nañ bàyyi taalibe yi ñu liggéey genre xam nga léegi il faut ñu jàpp si loolu il faut ñu jàpp si loolu noonu xam nga pour bañ a nekk fi daal di xëccuntoo est-ce que comprendre nga pour mën a waxtaan ak nit ñi ñëpp jàpp si daal Sénégal mën a développé xam nga mais soo jàppee wax fii ñii xëcc fii ñii xëcc fa loolu defarul réew xam nga te lu ñëw it comme koñ bi fii suñ gox bi ñu dëkk nii bu fi dara amee duñ ne waa koñ bi nañ génn a defar dañ naan nañ leen xaar maire bi ñëw Sénégalais si boppam moo war a defaraat jikkoom ndax suñ jikkooy baaxul lu leer la Ablaye Ndiaye lan ngay tàggatoo